mbokk yi ñu seetaan ci www.baoltimes.com la vitrine du Baol ak ñi ñuy topp ci Baol Times TV la première chaîne de télévision régionale de Diourbel ñëw ak yéen ci li nga xamante ni tey jii moom lañ leen jotoon a démb wax ñëwaatal leen ci. tey jii bëri na ñaari syndicat yoo xam ne ni ci njaareem dañoo banque seen loxo def débrayage ci 9h teg ci ab point de presse loolu yëpp li ko waral nekk benn enseignant benn professeur boo xam ne nii dañ ko agressé. Voilà, bonjour. Je me nomme Simon Faye, secrétaire général départemental du SAEMS, ici au niveau de Diourbel. Alors, notre présence d'aujourd'hui est motivée par une situation qui s'est passée ici au CM Kër Goumak avec l'agression d'un collègue par des parents d'élèves. Alors, nous sommes là aujourd'hui pour nous indigner vivement de cette situation parce que nous considérons d'abord que c'est un acte qui est un peu récurrent ces temps-ci dans différents établissements au niveau du territoire national. Et donc, il y a lieu de dénoncer avec la plus grande énergie ces actes qui commencent vraiment à prendre de l'ampleur. Nous sommes obligés de rappeler un peu la mission du corps enseignant, une mission qui est des plus nobles. L'enseignant est un agent de l'État qui consacre toute sa vie, qui la sacrifie pour le bonheur de la société, en assurant la transformation de cette société par la production des ressources humaines de qualité qui constituent le socle porteur de développement. Donc nous ne pouvons pas accepter aujourd'hui que ce corps qui assure cette noble mission soit attaqué et de surcroît dans l'espace scolaire qui est un espace inviolable qui doit être caractérisé par une quiétude, une tranquillité, une sérénité propice à la transformation de la société. Donc nous pensons que aujourd'hui il y a lieu de s'alarmer, non seulement de s'alarmer, mais également de fustiger ces attitudes qui ne militent pas en faveur de l'expression des valeurs que nous incarnons et que nous inculquons à nos enfants. Et nous voulons lancer un appel solennel à toutes les autorités compétentes de prendre toutes les mesures idoines pour que ces actes ne se reproduisent plus en milieu scolaire. Pour revenir un peu sur les circonstances de l'agression de ce collègue, ils étaient en marge de l'organisation du foyer scolaire, ce qui prouve encore une fois que l'enseignant, au-delà de ses activités formelles, avec son emploi du temps, il y a des heures qu'il consacre à la vie de l'établissement. Et donc nous pensons que quand l'enseignant se sacrifie davantage, sacrifie sa famille pour ses activités, il est hors de question qu'il soit attaqué par des gens qui, en réalité, je pense, ne comprennent même pas le sens et la responsabilité de l'enseignant dans la société. Et c'est pour cette raison que nous dénonçons encore une fois avec la plus grande énergie ces actes qui sont odieux et demandons encore une fois aux autorités compétentes de réagir le plus rapidement possible en mettant l'accent sur la sécurité des enseignants pour qu'ils puissent accomplir correctement leur mission. Ce que nous voulons faire et ce que nous allons faire en tant que syndicalistes, c'est que si des mesures ne sont pas prises, nous allons être obligés d'aller dans une autre dynamique qui consisterait à demander à tous nos militants de cesser complètement les activités qui sont organisées pour assurer la vie de l'établissement. On va juste faire nos cours et partir. Et si l'école n'a pas de vie, moi je pense que la formation dont les enfants ont besoin va également en souffrir. Et donc, nous pensons qu'il est nécessaire que des solutions soient prises pour que pareille situation ne se reproduise plus. Et voilà essentiellement ce que nous avons à dire par rapport à cette situation qui est alarmante et qui a motivé notre présence aujourd'hui. Le collègue était là en marge de l'organisation des activités du FOSCO. Alors comme il y avait une activité avec une entrée payante, il y a des enfants qui n'avaient pas les tickets et qui rôdaient tout autour et qui, il paraît même, jetaient des pierres dans l'enceinte de la cour qui était déjà pleine à craquer pour l'activité. Alors, se sentant dans une insécurité et dans l'insécurité des collègues et des élèves qui étaient là, l'enseignant organisateur était obligé
de faire le tour pour demander à ces enfants-là de quitter les lieux. Et c'est dans ces circonstances-là qu'avec une chicotte, il a tabassé juste un garçon qu'il considérait comme un badaud qui était venu saboter l'organisation, et que les parents de ce garçon-là sont revenus à l'école pour l'agresser. Malheureusement, je ne sais plus s'il est toujours en activité dans le syndicalisme, mais en tout cas, il fut syndicaliste. Et ça donne déjà à la question une ampleur qui vraiment est plus que regrettable. Parce que je pense qu'en tant que syndicaliste, on doit avoir une famille vraiment avec un sens de responsabilité inculqué qui permettrait à ces gens-là de ne pas vraiment transgresser l'espace scolaire pour aller agresser un collègue. Le problème judiciaire relève de la responsabilité du collègue qui est concerné. S'il décide de porter plainte, les syndicats vont l'accompagner. Maintenant, s'il décide de ne pas porter plainte, on va poursuivre l'action syndicale et en tout cas, on déroulera toutes les activités qui nous permettraient d'arrêter ce phénomène qui est en train de prendre de l'ampleur. Oui, justement, c'est parce qu'il faut que la société ait une autre vision, un autre regard sur le corps enseignant. Moi, je pense que trouver un enseignant dans son lieu de travail, c'est déjà une violation de l'espace scolaire, comme je l'ai dit, mais c'est également un outrage au corps enseignant. Imaginez-vous un citoyen qui se sent, je sais pas, lésé par le comportement d'un autre collègue agent de l'État. Pensez-vous un seul instant que ce citoyen-là se rende par exemple au commissariat ou à la brigade pour attaquer un policier ou attaquer un gendarme? Vous pensez que ça c'est possible? La société ne pense même pas une seule seconde à cela. Donc si elle pense le faire avec des enseignants, c'est parce que véritablement, ils n'accordent pas les mêmes égards à l'enseignant qu'aux forces de défense et de sécurité. Pourtant, les forces de défense et de sécurité, comme nous enseignants, sommes des agents de la fonction publique. Nous sommes des agents de l'État qui travaillent pour le bien de la société. Donc je pense que nous méritons beaucoup plus d'égards. À la place des récompenses dont nous devions être, je ne sais pas comment le dire, les récompenses qui devaient venir vers nous, on reçoit plutôt des menaces, parfois des brimades, des agressions, et ça c'est inacceptable, on ne va pas l'accepter. Il faut nécessairement que les autorités réagissent, sinon nous allons prendre les devants et organiser nous-mêmes nos ripostes en cas de problèmes liés à cette nature-là. Modou Thiam, secrétaire général départemental du CUSEMS au niveau de Diourbel. Waaw, dañu am naqaru xol tey ci mun ko mën a woowee tiis wi dal école sénégalaise rawatani fii ci Diourbel fii ci CM Kër gu mag jàngalekat boo xam ne dafa xëy rek pour encadrer gone yi dëkk bi au delà jàngale bi muy def la ay parents d'élèves yoo xamante ne ji ñoom jàppul ne jàngalekat moom taxawaay bi mu am ci société bi taxawaay bu baax la ñoo ko fi fekk song ko dóor ko toroxal ko ci kanami élève am loolu nag bu dalee ci kaw jàngalekat képp kuy jàngalekat da yaakaar naa ne da nga jóg olof moo naan genn golo gudd na waaye lu ca dal borom yëkku ba tax na tey ñu xëy dakkal lépp luy jàng ak jàngale fii ci département de Diourbel pour naqarlu loolu nga xam ne ji tey dal na suñ collègue bii di Babacar Thiam jàpp na ne jàngalekat ak li wër école képp ku ca munta def lu baax nga toog sa kër mais jàngalekat dafa ñëwul ci société bi pour ñu koy dóor wala ñu koy saaga wala ñu koy xas fii ku fi baax jàngalekat a tax nga baax fii ku fi tekk ci jàngalekat nga jaar kon jàngalekat boobu am na beneen xeetu taxawaay bu société bi war a am jëm ci moom ci lu du ñëw di ko dóor wala di ko saaga wala di ko tooxal ci kanam ndaw yi nga xam ne ji modèle la ci ñoom donc naqar woowu tey moom moo ñu dajale naqar woowu moo tax ñu wan aussi parents d'élèves yëpp ne ku fi mayut jàmm jàngalekat sa doom du jàngi tey bi ñu xëyee xale yëpp wàññeeku waan nan toog ci kër ga lépp luñ man def rek ñu nit mën nan riposte bu ko raw ndax xale yi ñoo leen yow suñ bëggoon ñu bon mais loolu yëkkatiwuñu dañoo bëgg gone yi baax kon parents d'élèves yi war nañu jàppale ànd ak jàngalekat yi ci kaw gone yooyu baax li xew ba tax lii xew jàpp nan ne wërta woon a tax un parent d'élève ñëw fekk un collègue ci biir école di ko dóor ndax collègue bi nga xamante ne ji day jàngale di xëy di jàngale di wàcc wàññeeku ñëw di encadrer ay xale suñ ca amee ay jàppante parent wërta tax mu ñëw ne kooku kat man maa koy fajal sama bopp dëkk bi dafa am yoon
kenn du fajal sa bopp donte li mu def jàpp na ne moom parent bi waru ko def war na am neneen nu mu koy faje lu du ñëw fii di tifaar ay saaga wala di jël collègue bi di ko dóor loolu mënuñ ko rafetlu mënuñu taxaw naan collègue bi lii la def wala lee la def loolu du ay wax amul dara loo xamante ne ji mën na justifier ay parents jógee seen kër ñëw di song ab collègue teguwul fenn ñuy lancer nag ab appel képp kuy autorité képp kuy parent d'élève ak képp ku école ñor que jàngalekat du koo xam ne ji foo ko bëggee dal ci koom dal ci koom autorité yi nag lañ gën a xaar ci loolu nan sécurité jàngalekat yi autorité administrative bu dëkk bi ñoo ko yor nan ci taxaw ba képp ku jógati xalaat ne da ngay dal ci kaw jàngalekat xam lan la say fekk dina métti lool su boobaa jàngalekat yi dañ ko aar defuñu ko nag ñun jàngalekat yi dañ organiser wu wut suñu stratégie que ku dugg ci école ñu wan ne la ñoo la ëpp fu la ñoo la ëpp fayda beneen bi ci des danañ wax képp kuy collègue bu fekkente ne lii mënut a dakk nga yem ci jàngale ñibbi ndax bu ñu yemoon ci jàngale ñibbi dara duñu ci fekk bëgg gone yi baax moo tax ñuy def ay encadrement di leen former di leen tàggat pour que ndaw yi nekk ay mag ëllëg yu am ñam loolu nag bu fekkente ne société bi xamuñu ko parents yi xamuñu ko autorité xamuñu ko ñu yem ci bonjour monsieur voici la leçon du jour et on rentre voilà li nga xam ne ji tey moo tax ñu dajee fi encore une fois naqarluwaat li dal Babacar de di ko masawu xam ne métti na dara gënta métti ay parents ñëw fekk la ci biir ndaw xale yi ngay jàngal ñu di la dóor Babacar massa li nga dal ñoo ko ànd ak yow bokk ko te danañ ko xeex xépp fu ñu ko war a xeexe xool nañ ko wax naa ko sama biir wax ak lu mën di sooke agression bi warul am ndax xale yi seeni parents ñoo leen ba ñu ñëw ci école bi ak ngoon la école bi gouvernement scolaire kenn ku ne xam na ne tàggat xale yi moo tax muy am Babacar bàyyi lépp lu muy def ñëw di tàggat xale yi ñuy tëgg seen làmb pour am ay fonds man li ñu def am luñ ko fayee ndax loolu aussi il faut ñu wax ko ak école yi jàppalewuñ dëgg-dëgg jàngalekat yi pour que encadrement bi mën a dem looloo waral ñuy organiser ay activités pour mën ci am xaalis mais buñ dee woon seen doom est-ce que dina ñëw bay dugg ba du bañ a fay xale bi ñoo dugg ci école bi sànni fi xeer fayuñu ku ko def dinañ la génne école bi. léegi ñi leen agressé xam ngeen leen wala. xam nañ leen bu baax a baax ñi agressé xam nañ dem ci yoon collègue bi agressé moom lañ ciy déglu ñun ñooy dem ci yoon ñun action syndicale la ñu mëne dinañ ko naxarlu fépp fu ñu ko war a naxarloo dinañ wax aussi les autorités ñu jël ci ay matukaay ba lu mel nii dootu amaat ci bépp école lu Sénégal waxuñu la Diourbel. looloo ñu gën a jaaxal ñun dañu jàpp ne dafa mel ni ci société bi dafa am ñoo xam ne dañu am mépris ci jàngalekat yi alors que loolu diggante jàngalekat ak société bi d'abord ñun ci société bi lan bokk ñaareel bi ñun ñooy tàggat ndawi société bi pour ñu doon màggi ëllëg kon lu tax benn façon haine di jógee ci société bi jëm ci jàngalekat yi ñu singali leen rek jël leen def leen ñoo xam ne ji dañu bokkul ci biir société bi des personnes à part entière looloo ñu gën a métti ci société bi tey képp kuy taxaw vraiment waa nga xam ne jàngalekat rôle bi mu joué amul kenn ku ko joué ci dëkk bi ñun ay am la ñuy formé ay nit la ñuy tëgg defar leen ban mat li ñu doon ku ko nangu looloo am ku ko bañ looloo am kon am na beneen taxawaay ak beneen gis-gis bu nit ñi war a mën a am par rapport ak jàngalekat yooyu nga xam ne dañuy jógee ay dëkk jaam dëkkul Diourbel ay dëkk la ñuy jógee ñëw toog fii bàyyi seen i doom di former yéen seen i doom ngeen leen di fayee lii dafa ñaaw. non grève bi tey bi acte bi amee il fallait que ñu poser loo xamante ne ji dina wan képp kuy parent tey boo yeewoo sa doom ji jàngut parce que parent bu mel ni yow xamut lan mooy école moo jëf-jëf ju ñaaw looloo tax ñu poser tey def débrayage informer le public képp kuy parent tey sa doom da nga ko gisaat 9h da nga ne ko lu xew ñu ne suñuy prof ñoo grève parce que dafa am suñu prof bu ñu dóor loolu lañ ci jublu benn. ñaareel bi c'est informer et alerter l'administration sénégalaise d'une manière générale que jàngalekat yi dañoo yeyoo protection alerter l'opinion publique nationale et internationale que jàngalekat fu mu mën di ne kenn ku ne waa nga naa xalaat leneen ba dóor moom ak xas lu ne war na koo def ba sori jàngalekat looloo tax tey ñu xëy dakkal jàng mi ak njàngale mi ba ku ko war a yëg war a xam li xew tey nga xam ne lii moo fi xew te kenn rafetlu wu ko waxuma laa au-delà de jàngalekat mais tey ay parents d'élèves ñoo waroon a jóg ñaawlu lii te ba mu commencé ba léegi gisuñu leen kon dañ koy ñaawlu looloo tax ñu daggal cours yi dinañ continuer aussi ay rencontres avec les autorités académiques comme administratives dem manifester suñ mécontentement par rapport à ce fait qui s'est produit
waaw yéen a ko déggandoo yaakaar naa ne noonu la demee ñoom nee nañ ñi ñaan ngeen gën a wér enseignants yi ñu gën leen ne maanaam sécuriser ba nga xamante ni jàng mën nañ ko def waaye di fàttali ne ñi nga xamante ni dina bële la woon waaye G7 bi jot nañ cee dox ay maanaam pour parler def ci ay taxawaay boo xoolee sax G7 bi yëpp ñaar syndicat ba ci dem jëree muy CUSEMS ak waa SAEMS tey jii ñoo dem débrayage bi pour mën a ñaan ñu gën a wekk li nga xamante ni mooy enseignants yi di wan ne tamit dégg la bu nekk laa la xëy na laalante lu ñàkk waaye di ñaan coow li mu dakk fii loolu te yu mel nii dañu amati ci bërëbu jàngukaay yi ndaxte kat ñuy jàngale kenn amul seen